yéen jeunes joueurs yi ni ne ci yoon bi mooy bëgg a nekk pro wala aspirer à être pro ñu lay wax gëm parce que benn histoire laa doon seetaan depuis sànq sama yaram bi dafa daw benn jeune boo xam ne ay ñàkk ñoo ko nax am ñi ngi naan Nigeria ñi naan Ghana je suis pas encore sûr awma source claire ne ko dafa am ay test yoo xam da nga ko war dem defi Maroc mu tàggoo ndakate dañ koo nax détourné ko yóbbu ko seen dëkk ba pare kidnappé ko déglu leen histoire bi c'est très grave man dama choqué sànq ba di kidnappé ko bañ ko kidnappé ñu woo yaay ji ne ko yónnee ñu 600 et quelques mille yaay ji di lijjanti yónnee leen premier xaalis bi deuxième xaalis bi ñu laajaat ko 200 et quelques mille te ñoom ils vont jamais s'arrêter bu ñu commencé ba demander xaalis rek ils vont jamais s'arrêter yaay ji defaat di lijjanti le temps muy lijjanti xaalis ma xam ngeen Sénégal nit boo ko laaj doo ko laaj 600 000 lundi mercredi nga laaj ko 200 000 c'est impossible muy lijjanti pareegul ñu xam na lañ def dañoo rey xale bi jël photo xale bi yónnee ko yaay ji vous vous imaginez l'horreur de la mère man dama naan yaay ji nañ ko téye ñu dem suivre ko si am na lu kooku parce que c'est très dommage qu'on en arrive là léegi quand tu es jeune tu es pro c'est vrai que ñëpp a bëgg a teg ci football c'est facile c'est kii mais ngir yàlla ñaaw leen njort internet tout ce qui est brise n'est pas de l'or internet c'est un truc très très grave léegi ak ChatGPT tu peux falsifier tous les documents que tu veux tout passeport sax mën nga ko am bu la dëkk bu la neex nag falsification donc faites attention ñaaw leen njortu ñaaw njortu boo xam ne lu leen waaye wax te leeru leen laajte leen demandez des informations dugg leen Google tapez le nom turu site bi entreprise bi bu ngeen xamul même site bi wane Wowis boo ko gisee taj da nga la wax site bi diw ak diw moo ko moom domaine bi nga dem xool turam prenez votre temps prenez vos dispositions dëkk bi léegi dafa doy waar te nit ñi dañoo sadique ils sont prêts à tout pour se faire de l'argent surtout étranger méfiez-vous yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko aljana yàlla may ay parents xolu muñ mais histoire bi depuis man dem sànq ba maa ngi koy xool mais dama traumatisé wu. salaam sama gars yi maa leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax su ma sañoon nag vidéo bi ngeen partagé ma ko ba ñëpp jot si di defaale alerte di wax suñu mbokk suñu frères yi nga xamante ni ñu ngi ci centre du football di def attention bu baax a baax parce que kii Cheikh la tudd. def nañ bu ñaaw ñi def lii doomu Sénégal bii di wuyoo ci Cheikh Touré def nañ lu ñaaw jël doomu jàmbur ray ko torturer ko daggate ko ci koo xamante ne dangeen ko gëm loolu affaire sélection ndeysaan niñ naan bëgg a tekki rek di nga leen toog ba tas xale bi am yaakaar dem foofu dem Ghana ngeen jël ko téye ko fa di chantage papaam di chantage yaayam. di def attention bu baax a baax parce que kii Cheikh la tudd léegi naa ci benn académie lañ doon di football gars yi ñëw gëmloo ko ne ko dañ lay yóbbu Maroc pour defal la benn test mu topp leen nag te Ghana lañ ko yóbbu bañ ko yóbbee foofu nag ñu daal di ko fay kidnappé commencé di laaj ay mbokkam xaalis ñu leen di yónnee bañ demee nag ba ci biir ñu laaj leen som boo xamante ni amuñ ko ñu di ko dajalee ak ni dëkk bi dëgëree di ko dajale laataa ñu koy dajale bay pare pour yónnee ko gars yi rey ko ci rey bu ñaaw photo ko ba pare envoyé ko ay mbokkam lii lañ ci am xam ngeen ne métti na nga gis sa doom ci photo ñu rey ko rey bu ñaaw la mënoo ci dara métti na ba ci kanamu yàlla di ko ñaanal nag yàlla ko yàlla yërëm te xaree ko aljana yàlla bu mu rëy ci lu dem ñëwee fii ci àdduna di wax aussi ne suñu frères yi aussi nañ def attention bu baax a baax te xam bu baax fu ngay teg seen tànk bëgg a tekki nag neex na pour teral waajur mais aussi nga def tekk ak tey ba tey wan la yoon ci lépp luy dugg na nga ko xam waaw mi ngi noonu parce que àdduna bi nag léegi dafa toj. allahu akbar ay waay ñi def lii def nañ bu ñaaw ñi def lii doomu Sénégal bii di wuyoo ci Cheikh Touré def nañ lu ñaaw jël doomu jàmbur ray ko torturer ko daggate ko ci koo xamante ne dangeen ko gëm loolu affaire sélection ndeysaan niñ naan bëgg a tekki rek di nga leen toog ba tas xale bi am yaakaar dem foofu dem Ghana ngeen jël ko téye ko fa di chantage papaam di chantage yaayam di ko torturer ñu leen di yónnee xaalis di leen yónnee xaalis ba xaalis bi amatuñu tey peut-être luñ leen jox ngeen jël ko rey ko daggate ko jël ko yónnee ko ay waajuram oh ñi def lii def na lu ñaaw yéen Sénégal ngeen tooñ Sénégal yépp ngeen tooñ lu ngeen def li ñaaw na te kii nii yal na leen àq yaayam ak àq papaam dal li ngeen def rafetul xale boo xamante ne il avait plein de rêves ngeen jël ko détruire ko nii jël ko rey ko comme ça. doo xam sax lan ngay wax ko en fait. Cheikh Touré repose en paix après da ngay demander kan moo baax ak kan moo bon
yéen ñi nga xam ne yéenay woowee seen bopp ay agent ay faux agent sax laay wax du ñëpp nag mais bàyyi leen di profiter ci innocence booy yi te booy des fois dañuy def ay sacrifice lijjanti xaalis boo xam ne xoolal amuñu ko sax de mais dinañ def la tout ba lijjanti ko rien que pour dem def test pour jàll. kii Cheikh Touré dañ ko proposé test boo xamante ne ni Maroc lañ ko wax ñu teeree ji Ghana yaa ngi dégg ñu kidnappé ko foofu noonu di ko laaj xaalis ay parents di def la tout di ko envoyé xaalis ba mu des benn somme mënatuñ koo yeggali ñu moo bi sax doo ko mën utiliser doomu jàmbur ji ñu liquidé ko ndax lan xaalis di ko proposer ay test ba mu dem am ci yaakaar nekk jeune kii ku ko xool xam ne xale la yàqal ko avenir am nii ay parents am naka la ñu nar a dundee lii fameem booy def leen ndànk ci yenn test yi leen di proposer surtout fii nii Afrique ñu naan la ay Maroc ngay defee ay Dubaï wala def leen ndànk ci affaire yi les gars def leen ndànk ci affaire yi quoi à la fin doo xam kan moo baax ak kan moo bon quoi képp koo xam ne si da ngay jouer nekk joueur defal ndànk ci affaire yi ñu lay proposer ay test na leer nañ nga soog a teg say tànk parce que booy des fois dañuy lijjanti xaalis boo xam ne amuñu ko sax def la tout pour dem dafa métti famille naka lañ ko nar a dundee en fait ñu ñaanal ko quoi ñu ñaanal ko yàlla xaaree ko àjjana jéggal ko et famille aussi ñu leen di ñaanal aussi ñu am xolu muñ voilà doo xam sax lan ngay wax ko en fait. waaye yëpp du suuloo bu ma sa ñam dund ñam nga dee wutee ngi nii si ñaari kër yee su si ngay sangoo moom ngay wutee na ko waaye yëpp du suuloo. dëkk yëmbal moom la ñuy dégg test fële sa Maroc ndax ko yóbbu ko Ghana rek ko si anam bu ñaawa reste connecté je t'explique. ma xóotal argumenté tijji yaatal. kii nag moo Cheikhou Touré si li ñu wax mu ngi dëkk fële sa yëmbal ay Ghanéen nag ñoo ko dégg ni ko dañuy defar benn test fële sa Maroc di nga ko jëlee nag yóbbu ko Ghana téye ko encastré ko woo ay famille di leen chantage tekki di leen laaj xaalis bu bëree bari si kaw loolu nag si lañ ko téye di ko maltraité lépp loo xalaat si lu métti rek def nañ ko Cheikhou Touré mi à la fin nag lañ ko jël yóbbu ko fële sa Accra rey ko rey bu ñaaw tekki photo ko envoyé ko famille est-ce que yéen ngi xalaat famille Cheikhou Touré mi souffrance bi nekk li miti na ba fa miti yam Cheikhou Touré nag ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xaaru ko àjjana comme noonu gars yi